li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay duma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daal lépp danaan selaw léppay wàcc xaar ma dimbali la waaw kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle salaamaaleykum salaamaaleykum na ngeen def ça va bëggu leen jànq kuy fóot wala paase loo bëgg rek wala togg rek jërëjëf som naa salaamaaleykum soxna dinaa rek kenn ku ci koñ bi kuy wër ku bëgg dara naa nga xool côté bee rek ci kanam ba xam ay waay yàlla baax na naaj bi tàng na de sonn naa dem côté bee ba xam jërëjëf boo fi gisee rek ci diggante bi dégg nga fii de dem naa fi amul naa xool ndox ma naan ngir yàlla doom may ndox maa dox nag wax dëgg yàlla ana ndox mi sa see baax na am kay ah yàlla la yàlla fay alhamdulillah yàlla rek a baax yàlla suñu ay bi natt yàlla bëgg nga xaye naa de maa ngi nii rek naka yi tey
dem nga marché ba ñëw. dem naa ba ñëw de. waa marché neex na. waaye àgguma nag Asu Njaay laa dajee rek mu ne ma mère gañ si di taabulam bi am na ay ndugg. waaw fa laa ndugg jënd bi baax ay na yaax de. yu ne muut waa fas jënd yéene baax na. toggal sama papa ceebu ndar. loolu baax na loolu baax na. sa baay ba. aram mi wér na baay ban ay wax la. xanaa seen chef de village di sama baay. baay Siré wala. baay Siré Mbaw. ay kàddu yu war wala de ñaari kàddu yu war benn baay Siré Mbaw du chef de village. beneen bi nag du sa baay. maa ko wax. yow baay Siré Mbaw bëgguma bàyyi yow toogal yow tam aram toog leen ngeen wax mooy dëgg. bàyyi ma jàngal aram fii toog ay leen teggin. si ndëdd ngeen nekk taxala yaa ngi leen di xool. teggin kan ngay jàngal teggin sa baay di sàcckatu kilifteef sa ndey di njaalookat. aram bàyyi leen wax ji bàyyi leen wax ji bëgguma yow laay waxal yow bëgguma man maa ko wax. wax ju bon dëppul fa mu jëm fa mu jógee ca saan. mère Faye wax ji fi mu jóge fa mu jëm fa la aram bàyyi cosaanoo wax ji. fa la cosaanoo Suñu fa la ngeen màggee nekk. fa la juddoo fa la amee ay béjjaaw man maa ko wax. yooyal deret sama yoo nekk si yéen maa nduwu leen dara nee na sama jaam yéen a bindoo ni tama ñu tëggee leen ñaari boobu dangaa neex kat dëkk ba pare ba kat fekk ba pare kenn ku nekk. ci kaw boo duggee rek voilà boo duggee en face. Hola, Hola, ¿qué tal? ¿qué tal Anita? Ça va? Ça va? Bien? Ça va bien. Merci beaucoup. Ça va? Ça va bien. Ah, mais yow. mbaa fi naqariwul xam. non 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 naqariwul xam parce que bërëb bii maanaam ñëpp a ko xam. non non. ndax mën naa ne sax sama yoon la dama fiy jaar dara bari na loolu sax quoi. noo ko gisee mbaa ça va? mbaa ça va man mii xam nga ne xaw ma dëkk ci dëkk bi lu bëri. moo tax fii rek laa xam moo tax man mooy sama endroit. non non non. Mbaa yaa noo ngi gisee si jàmm? Sénégal ça va? waaw ça va sant climat bi man moom ça va. neex na ma nii. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi sant Fapal. ça va bien tey nag moom suñu gise bi moom gise mbégte la. waaw sa gise suñu biir réew la. d'accord Espagne la ñu mujjee gisal. la ñu mujjee gisante. wax nga tey nag moom ñu ngi suñu dëkk. wax nga xam naa waxtaan wi dina gën a yomb. waaw dina verte zone rouge. dina verte zone rouge. comme on dit c'est los españoles. tey nag moom sama ñëw Sénégal li ko waral mooy projet bi nga xam ne déposé woon nga ko foofu ñi may liggéeyee ndool nag nekk ñoo xam ne nit ñu ma wóolu lañ gëm ma ñoom laa waroon a ànd sax déjà ñëw ñëw dañoo jàpp comme dañoo nekk ci yeneen i liggéey man ñu yebal ma ñëw moo tax tey ma ñëw pour ñu waxtaan ci li nga xam ne mooy projet bi. waaw dama leen di njëkk a remercier ah parce que projet bi boo xoolee ne Espagne laa ko dugalee amoon yaakaar gëm ko donc bu ma ñibbisee Sénégal bàyyi lépp Espagne ngeen topp samay tànk ba tey jii pour ñu waxaat ci projet bi loolu damay sant yàlla di la remercier nag yow ndax gis naa ni nga defoon ba may dugal projet bi pour ma mën cee am ndam même bu fekkee ne sax sottiwul mais assistance bi nga ma def rek macha allah yëg naa ko macha allah yal na la yàlla fay. dëgg la sama wareef nga. jërëjëf. même bu fekkee ne foofu laa juddoo sax. foofu laa xam. mais fii mooy sama origine. su ma gisee sama mbokk damay kontaan. am naa nag ay question yu mën a bëgg a posé. xaar bi yàgg na. yàggoon na vraiment trop c'est parce que ñun aussi dañuy liggéey ak ONG yu bëri dañuy liggéey ak ñu bëree bëri partout en Afrique loolu tax mu yàggul lool saytu nañ ko nag càmbar nañ ko seet ko seetaat ko. bokkal na sama bopp dangaa bëgg lu yomb. doo ko dégg waaye yow da ma sonal waay. waa talu tuuti ma rek wér sax ndax yow. su ma la waxee ba sa bopp bi bënn yaa may gaañ. da nga ma lakkal. yow bëgg lu xoolal yomb ñii xoolal fi jël seen bopp rek yow ñii jàmm dalu leen bëgg bëgg lu yomb ñii def jaaram ñii de jàmm dalu leen. ah
laa ilaaha illallah bëgguma lan la bëgguma bu ñu tiital lan la. suma yaa yow Bëgguma lan la. safaan bu dal ci kaw kii lan la bëgguma lan la. yaay man fu ma génn ñu ngi may wax doomu njaalookat bi ilaaha illallah wala sa baay sàcckatu kilifteef la. bëgguma yow laay waxal sigil xool ma nañu dem nga wax ma ki la ko wax ma jëflante ko ak moom. yaay dalal yaay àndal ak dal bul fàttali la maam war a yabee woon dalal. bëgguma xoolal man ak sama doom lu ñu dajul ci diggu xos gi ndax am na wax ci ñaaw ju ne dégg nañ ko ci tund wi fii mooy xos dañoo mën a tuumaal gor dañoo mën a salteel gor dañoo mën a sës gor ba ci biir bi dañoo mën a tuur ayibu gor ci mbedd bi dëgg piir nga wax muñ dong laa lay wax nga def ko ndax nag yàllaa ngi ànd ak aji muñ kat. bëgguma noppil dafoo kenn dara gis nga seen wax yu ñaaw yi na leen topp te bu ko dugal ci sa xol bi mukk mu lay gaañ bu leen sax faale xale bu baax bu rafet xol nga rafet jikko yàlla waroon def nga nekk suñu yaay. waay Ngoné bul wax lii sa xol bi dafa rafet tey Ngoné ak sa loxo yi yaay setee. ay Ngoné wallaahi wala nekk suñu yaay. ay seet ay man de projet bi li may njëkk a commencé ak yow mooy gëm-gëm gi ma ci am ba ma koy dugal Espagne mooy dama xam fi ma dëkk muy Sénégal ma xam ne Sénégal bu dee suuf ak espace am nañ ko te suufu Sénégal suuf su nangu la loo ko jox dala koy delloo am nañ naaj am nañ tamit ndox ma gëm ne daal am na benn financement boo xamante ne tey bu ma ko amee ba investir ko ci suuf si dina am lu ma apporter muy man di ndawu dëkk bi di jeunesse bi di état tamit waaw parce que tey boo xoolee ne man naan bitim réew boo fa ameewu rek da nga fay xamee espagnol yi am na lu ma jàng ci moom parce que Espagne ci sama gëstu gis naa ne bay moo ko développé man bay naa fa dagg naa fa pomme dagg naa fa ceresa dagg naa fa donc pourquoi li may def foofu bu ma amee financement mënu ma kaa def fii parce que xam naa man li ma yor donc lii moo ma motivé woon pour ma dugal projet amoon ci yaakaar nag pour am ci financement dama gis ne Sénégal dañuy bay 3 mois ba 3 mois ñu bari si la ñuy bay te loolu mën nañu romb foofu te bu fekkee ne financement yi am na ñu créer ay emploi dinañ mën a bay noor di bay nawet waaw mais nag loolu doole la laaj te doole bi mooy financement ñu mel ne yéen ñëw am yaakaar ci ñun investir financer ñu def wan leen preuve ne lii la ngeen si gis seen bopp ñun aussi ñu siy gis suñu bopp. Muy bien, bueno. Podrías, bon, damay juum sax di dugal espagnol affaire yi daf may xaw a kii tey est-ce que loolu buñ ko defee li nga xam ne moom nga wax fii muy wàllu mbay mi est-ce que waa réew mi dinañ ci gis seen bopp surtout ñi nga xam ne mooy jeunesse bi. waaw sama premier cible jeunesse bi parce que tey am nañ jeunes yoo xamante ne nii bëgg nañ liggéey am na ñoo xamante ne nii ñi ngi taaba saa yu ñu xëyee bañ a ñàkk jom di liggéey bu fekkee ne nii gis nañ ci luñ jàpp dinañ liggéey te projet bi fu ma koy samp tey doomu dëkk boobu laay njëkk a jël ñu tool bi fu ma ko samp comme ça ñoom ñi ciy gis seen bopp seen waajur di si gis seen bopp état aussi di si gis boppam parce que tey espagnol yi ñi ngi bay am na taxe yoo xamante ni ñoom ñi ngi koy fay état taxe yooyu aussi am na lu ñu mën a def ci dëkk bi nee naa la sànq si sama gëstu bay dafa développé Espagne donc ni mu développé fee pourquoi fii parce que gëm naa suuf si ma yor te gëm naa jeunesse bi ma yor ba ma leen woo ci liggéey bu ñu gisee liggéey dinañ liggéey.
Ouais. Mel da nga pas non? Mais yoroo taal. man du ma toog de. Ça tombe bien Ibrahima Ndiaye. Même man du ma toog. mais attends lan laa dégg léegi Ibrahima Ndiaye. Du yow. si man la. Mais nag je suis très content parce que musu moon xam ne am na mbir mënu bokk. lu ñu bokk ban ak yow. Bien sûr. saa waay am naa benn affaire. góor laa yor sama poche. waaw. boo defoon nag li ma gën léegi rek sàngal. lan nga gis ne tey buñ ko bayee dina indi njariñ ci ban fànn. bari na xam nga sànq nee naa dinaa tàmbali ceeb ak gerte waxuma la sax jeunesse bi ñi nga xamante ne xam nañ bay tuuti ma jël leen mais même ki nga xamante ne nii xamul luy bay dinañ ko defal formation boo xamante ne nii moom dina xam métier bi muy dugg ak bay bi lan la ci mën a am lan la ci mën a jural waa dëkk bi lan la ci mën a apporter dinañ ko defal formation ak transformation du ñu yem rek bay yóbbu déedéet bu ñu jëlee lu mel na gerte tey bay ko mën nañ ci génne dawlin mën nañ ci génne rakkal amul lu ñuy laal rek te mënuñu see génne donc du taxaw day nekk machine boo xamante ne nii day rouler noor di rouler nawet jóge ci tool ya ba ci kër gi bay dunde waaw conseil local laa bëgg daal ñu samp ko fi. d'accord gis naa ne nag wàllu wi nga woote loo am expérience la. lu ma bëgg. waaw loo bëgg la xam naa ne xalaat bi mi ngi fii bëgg-bëgg mi ngi fii loolu nag moo tax ñu gëm projet bi te ñi nga xam ne ñoom laay liggéeyandoon projet bu ñu gëm la macha allah moo tax nag suñu mbébét yëpp nekkoon ma ñëw ñu waxtaan ci ñu financer projet bi ñu liggéey ñu ñëpp. te am na loo xamante ne nii dinaa la ko garantil dafa am benn slogan boo xam ne dafa jógoon Sénégal man dama bëgg taxaw bokk ci ñu dindi slogan boobu muy Barça wala Barsaq fii lañ juddoo li ñuy dem di ñafe ji fële gëm naa ne yu mel ni bu duggee ci dëkk bi soxlaatuñu gaal yi soxlaatuñu géej gi soxlaatuñu Barça soxlaaguñu Barcelone fii lañ koy ñafe di ko jaayante fii gars yi nañu gis ci luñ jàpp rek mais dafa fekk ne la lekkatu kese naxuli bëy yéen ci man ngeen di xamee ne Sénégal mën na nekk. Gëm nañu Podemos. Creemos en este proyecto, lo creemos. No voy a decir nada. Dios es grande. Dios es grande. En todo caso, estoy muy contenta de estar aquí contigo. Yo también. Pero ¿dónde vive aquí en Senegal? Vive en Bambilor. ¿A Bambilor? Oh, Bambilor. Es un pueblo de cultivación. ¿Sabes cocinar ceebu jën? ¿Ah? Claro. Ah. Claro que sí. No, paella. No. Paella. No, ceebu jën te digo, mbaxalu Saalum. Daxit, ¿sabes cocinarlo? àndal ak sa xel toppe kenn du ci dëkk xoolal la wër kon yow su ma la déggee yow yaa kidnappé Belfa ak Saga. yaa ko wax. kon yéen da ngeen ñëw pour rey ma quoi. loin de là yow bul la doon rey dee nga. léegi la ma sa problème. dinaa la message ci sa numéro bu bees. man sama numéro bees doo si message yi tax xamoo ko kenn xamul sama numéro bees man. loolu nga yaakaar dinaa la ci yónnee sama localisation nga ñëw fa
te bul fàtte booy ñëw na nga ànd ak Sadia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Maaleykum salaam. Ah, Manju. Alboury. noo def. Ça va. yaa ngi ci jàmm. yow laay laaj ndax yaa yaa ngi ci jàmm alhamdulilah ça va. jàmbaar yow nu mu def. alhamdulilah mu ngi tane de ça va. à part gént yi muy gént du yuuxu rek moo ma xaw a jaaxal. loolu moom la jaaxal c'est normal xam nga xale boo dundee yenn terreur yi il faut mu def la choc moo waral muy gént di yuuxu et tout mais dina passé ok dina jàll ah yow góorgóorlu rek ngeen nekk ci jàmm lii lépp dafay jàll yombul quoi yombul mais yow yaa ngi ci jàmm rek yow. ci jàmm tout va bien. Alboury benn fois yàlla bu mu dee bu dee doomam ji dina am problème de. Manju benn faa mënul dee su dee dafay sedd ci moom torop ñaawteef gi mu def bonte gi mu nekkee woon c'est-à-dire benn faa dee mooy li gën a sedd ci moom il faut que mu dund il faut que mu am lu ko naqari ci àddunam ba du mën a xam muy doog a dee. alors jàmbar yëngatu tuuti nag yow tamit nag ah. mooy la non grand man je tiens le coup de. non non tu tiens pas le coup da ngay soob doo nekk géré ngay def fi yambar yi di lewatal sa kanam gi ne yow tamit. non man du ma yambara am ma gérer. Sadia on est foutu. Ibrahima la. gis nañ ma Sadia. kan moo la gis. waaye gis nañ ma laa la wax. Ibrahima dalal lan la kan moo la gis. mais c'est timide. mais yow Ibrahima loolu dala bett. mais yow est-ce que wér nga yow ñu dañuy rey yow waxum sax dañuy rey mais man dañ may rey laa la wax man. Ibrahima gis nga ñi buñ la bëggoon a rey nañ la bu yàgg. mais yow mais lii nga ma wax loolu la ma wax léegi. parce que noonu la demee leneen lan la waxaat. mais nee daf may envoyé localisation pour maa yow ñëw fekk leen fi ñu ne. man. mais man ak yow la wax. te lu ci gën a grave mooy que ni ñoom xam nañu man ak yow ñoo nekk foog ñu génn fii yëpp ñu dem ci yoon. Ibrahima bu ñuy dem fan la ñuy jaar wax ma ban yoon la ñuy jaar. mënuñoo dem mënuñoo bouger mënuñoo dem fenn fan la ñuy jaar xoolal def ñu 24 heures xam nañ fi ñu nekk xam nañ ni man ak yow ñoo nekk lenn rek nag moo ci des mooy ñu ànd ak xel dem toog déglu leen. déglu ñan. mais Ibrahima bu ñu demul toog ak ñoom nan la ñuy xamee ñun naka la ñuy def. ok d'accord ça fait l'occasion kon ñu dem xam sa papa ci lu mu nekk ak Ségal lu mu nekk. non loolu du solution de sam papa ak Saga moom ci liñ nekk suñu yoon nekku ci buñ ko mës a bëgg a xam. ok d'accord. mais Sadia mais yow la moo tax nga am si ñun confiance yow man loolu laa bëgg a xam la moo tax nga am si ñun confiance. Ibrahima bi ma bëggee xaru yow yaa taxaw tijji samay bët kon sama baat sama avenir
ak li ci sama kanam lépp ci ñoom la. gis nga benn fa du ñun ñii ñoo mën ci moom dara du mbindeef buy dox ci kaw suuf mu dee jàkkaarloog suñu borom mu alak ko loolu kese moo baax ci moom. non mais loolu je pas. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa fii la dëkk. c'est la police. police lan lay def sama kër. ñu tooñ ko ba pare di ko wër. grand lala man la Mamba loolu xew. Mamba la. Vous êtes en état d'arrestation pour le meurtre de Benfa. Quoi? soxna si sutura ku ko am yaa ko may sa bopp mënoon naa ñëw mënate ko wala ma malmené ko xam nga lu ma bëgg mooy mu topp ñu si jàmm ak salaam oto baa ngi nii ñu dem. yaay bedd mi yëpp ay nit la nag. yaay dal waay jël ko ñu dem. maa ngi dem maa ngi ñëw wut naa sama justice su réew maa ngi dem maa ngi ñëw. grand. calme-toi maa ngi lay fekk foofu léegi ah. maa ngi la fay fekk léegi ah. non non y a pas de souci. yaay dalal maa ngi dem maa ngi ñëw. bàyyi ko. J'arrive. dégg nga lu waaj wax bu ko may riir bu ko may riir. kon bi dafa système ak nit déglu ma écoute-moi bien. kay bien kay. calme-toi. li tax nga jóge sa kër ñëw fii maag sa yaay bokk ndey ak baay du ma la dàq wax ma loo joteeg sa borom kër yaa ngi lekk yaa ngi naan dalaa xas waaw lu leen jotele ndijaay moom dafa mënatul. lu mu mënatul daram doxul bu pont bi xësee ba tëju daan lépp danaan selaw léppay wàcc. xaar ma dimbali la waaw. kii mi ngi tudd mbégte kër gi ak sa yumpaañ xam na ko lan mooy mbégte kër gi ñëwal ma expliqué coppati def ci meew mu tàng wala nga coppati def ci sab soow wala nga coppati mëq cey madam dootu la koŋ de cey madam dootu lay jéppati de cey mbégte kër gi mooy kër gi de ay kër gu mu ñàkk ñëppay triste bu benn góor jaaxle